alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na amul benn bur bu mu war a jaam bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñu ñëpp noo ngi leen ñi ndokkeel ci guddig yonant bi sallallahu alayhi wa sallam gi ñu génn te ci barab yu bari yu faccanti ko ñu doon ko fa dundal am na nag ñu ko dundal ci sunna waaye am na ñoo xam ne nan ko doon dunde du sunna politique rek la bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci bul baril wax laa tuksir min al kalaam bul baril wax ndax bari wax dana tax say njuumte bari rawatina wax joo xam ne amul njariñ benn risaala ngi boo xam ne Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ko jëmale woon ci Mughira bun Shu'ba radiyallahu anhuma mu ne ko dama bëggoon nga bindal ma lenn ci loo xam ne déggoon nga ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko de dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sib nan ci yéen ñett mooy xiila ak qaala mooy xiila ak qaala wa idaatul maal wa kasratu su'aal mooy waxeef nan lu nu wax wala diw nee na wala sànq sa alal wala laaj bu bari mu ne li di déggoon naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne si béef nañ ko ci yéen jullit yi ngeen koy moytandiku xadis boobu Buxaari ak Muslim moo ko nettali bokk yi bul settantalee te càmbar xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi moytandikuloo ay wax ak i jëf ay wax ak i jëf rawatina wax ju amul njariñ ak jëf ju amul njariñ naka la doomu aadama ci boppam di tabbee ci ay wax wala ay jëf ci yoo xam ne ay nettali la yoo xam ne danaan dégg naa rek dégg naa wala defe naa dégg naa wala defe naa ci amul ca lenn lu ko wóor léeg-léeg nga gis ne ñu ci bari dañuy xuus ci nettali xibaar yi doomu aadama yi wala ñuy nettali ay xikaayaat yoo xam ne amul benn njariñ ci jëmm ñi mu koy nettali wala ca moom ba koy nettali wala sax léegi-léegi bu koy wax dana ko soppar ñi waxe ko noo xam ne bokkut ak na nga xam ne noonu la amee loolu nag wax ju bari dana ko waral koo xam ne dafa bari wax nga xam ne la muy wax dara njaru ci léegi-léegi dana nettali nit ñi lu du dëgg wala mu soppar ñi waxi jaambur ju muy nettali ju bokkut ak nam ko waxe wala wax ja nga xam ne moom lay wax di wax joo xam ne waxi caaxaan képp lay doon moo waral kon nit ku mën a doon li ngay nettali su fekkee ne xamoo wéraay ga fa nga ko tuxale wala fa nga koy jëlee wérut bokki su boobaa jërul nettali bari na léeg-léeg ci jataay yi nag ña fa toog ke jataay ya kenn du déglu sa morom ngir werante ak coow ca kenn ku ci nekk jàpp ne da ngay wax mooy dëgg ca buñ xoolee sax wax yooyu yëpp mën naa waroo moo war a léeg-léeg nga gis ñuy xuus ci xibaar yi doomu aadama yi ak di ko soppar ñi ak di ko tuxal di ko tasaare ca fekk la ngay tuxale ko tasaare dara wéru ci bokk yi képp koo xam ne dala soxlaal mooy di topp mbiri nit ñi ak seeni jëf ak di tux ak di jële ci ñoom ay wax wala ay xibaar di ko tuxalaat ca saytuwoo ko ba xam wér na kooku du mucc ci làmmiñu nit ñi du mucc ci loxoy nit ñi ca bokk yi léeg-léeg ngeen dégg ngeen gis fii journal yi ay journal ñu bind loo xam ne dara du ca dëgg wala ngeen gis télévision yoo xam ne dañuy joxe xibaar yoo xam ne dara du ca dëgg wala ngeen gis site yoo xam ne dañuy joxe ay xibaar yoo xam ne dara du ca dëgg wala nga gis télévision yoo xam ne ay télévision yu mag lan joxe xibaar boo xam ne danaan site sàngam laa ko jëlee te vérifié wuñ ko ba xam dëggal wala du dëgg in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu suñu borom nee na buñ leen indilee ab xibaar bala ngeen def attaque leerul leen ba xam li leen wax dëgg na wala du dëgg
leerul leen ba xam liñ leen wax dëgg la wala du dëgg. kon wax ju bari ci nit ki dana ko waral mu dugg ci ay njuumte ak njuumte. benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sansam na ko jan lislaam moo gën ci lislaam yi ayul islaam afdal mu ne ko lislaam ji gën ci lislaam ji mooy jullit boo xam ne nit ñi dañoo mucc ci làmmiñam mucc ci loxoom. mooy jullit boo xam ne làmmiñam bii dana ci jomba wax lu du dëgg wala mu jomb cee seere lu du dëgg, loxoom bii tig dana ci jomba làmb lu du dëgg wala mu laal ci ko du dëgg ci moom. nee na jullit boo xam ne daal nit ñi mucc nañ ci sa loxo mucc nañ ci sa làmmiñ, su boobaa lislaam jooju moo gën. kon nag di soxlawoo ay xibaar wala di soxlawoo ay wax yoo xam ne amul njariñ wala di soxlawoo mbiri nit ñi di leen yulutoo ko gëstu yoo xam ne amul njariñ day waral nit xolub doomu aadama bu sàggan ak bu wow. kon nit suy wax day wax ci lu am njariñ, suy déglu day déglu lu am njariñ, suy bind day bind lu am njariñ. waaye réew mi ñu nekk man ngaa xëy suba ba ngoon rawatina presse bi bari na ci xibaar yu ñu joxe dara du ci dëgg. nit bu bari na ci ñoo xam ne contre la ak ñàkk la sécurité mooy tax ñuy teg sa der bi lu ñaaw. bari na ci ñoo xam ne la ñuy wax duñ ko gëstu te daan ko wax génn ko ba noppi ñu wax ñeneen waxawaat ko ñu bokkut ak noonu. bari na ci ñoo xam ne dañ leen di jënd jox leen alal na leen diw lu mu wax leen ne loolu dëgg wala safaan bala suñ presse bii ci Sénégal. loolu nag taxul ñuy wax doxee xibaar métier journaliste métier mu am solo la su fekkee ne ñoom journaliste yi ña ngay wax dëgg ca la nga xam ne ñoom lañ nettali. nit ti doomu aadama boo xam ne tamit bokk yi dangaa nekk ci barab ak lu mu mën a doon boo déggee dara wala ñu wax dara moo xam ci sa mbokk la wala keneen ku dul sa mbokk la bala ngaa toxal wax ja saytul wax ja ba xam dëgg wala du dëgg. ndax nit ki mën naa waxal nit ki lu ñu dëgg fekk bañ koo contre koo tax mu wax ko yooyu yëpp gis nañ ko fi yëpp nag yu mat a bàyyi xel la. kon xibaar yi ngay toxal nay jariñ nit ñi ci toxal gi waaye dëgg géet na leen di jariñ te lépp loo xam ne day waral xol bu wow ak sàggante doomu aadama bi ci boppam da koo war a moytandiku bokk yi. képp koo xam ne loo dégg rek wax ko wala loo gis rek toxal ko ci lu dul ngay wér lu ba xam dëgg wala lu dëgg benn léeg-léeg nga wax lu du dëgg nga dal ci wala nga wax loo xam ne la ngay wax lu jomba wax la nga wax loo xam ne la ngay wax lu jomba wax la. bokk yi képp koo xam ne lépp loo dégg nettali ko su yàggee ñu ne kii ab fenkat la ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti mandarga yi kum ne ci yow naafiq nga. ayatul munafiqi salaasa ida xadasa kasaba wa ida waada axlafa wa ida uthmina xaana beneen riwaaya dikk na wa ida fajara qaasama. loolu nag moo am ci suñ jamono ji maanaam nit ki da ngay xulóog moom misaal wala da ngay xam ci moom nangam mu wax la benn nga dikk yow ci boppam inventé fukk wala ñaar fukk yoo xam ne dara du ci dëgg waaye yàq daram nga ci jublu. moo am nag ci suñ presse bii nga xam ne moo nekk ci réew mi. loolu nag lu mat a bàyyi xel la. ñu gis na tamit bokk yi gàmm gi ñu génn barki Dembo Njaay am na ci ñoo xam ne gàmm nan ndax ta'zimuhu bi sunna ci lañ ko teg waaye am na ci ñoo xam ne politique moom rek lañ fa nekk woon ak toog ci digg tànt war a wax nit ñi kan mooy yonent bi nu yonent bi mel nu yonent nangam mais nga jàpp ci benn doomu aadama di xas di wax lu du dëgg wala lu ñaaw ak di wax ay awraak yu mel noonu loolu mooy gàmm bokk yi ndax loolu moo tax ñu woote gàmm déedéet kuy gàmm ji del xool barab ba ngay jëm di gàmm jee ak tant ba ngay fanaan di gàmm jee lan fay wax ndax lu lay jariñ la wala lu jariñ la. bokk yi ban gàmm ba ci suba ga presse bépp ku ko déglu gàmm yu ci bari politique la politique ba ëpp diine ja politique ba ëpp wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam politique ba wax ëpp lan wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nekk ci deri doomu aadama yi rek diw nangam diw nangam diw nangam diw nangam
wala xaste wala nangam ak nangam ndax loolu moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne moom ñuy màggal guddi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam taazimuhu bi sunna yaquduna lil janna bi isdiyaadil minna li muxlisil muasam ala asimu layla li wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaram bu fekkee ne lu xaraam nekku ca la laaj Maalik waxoon ida lam yakun naxwa alxaraami udulu bu fekkee ne lu xaraam nekku ca bu boobaa mën neen ko màggal mais liñ gis bari na ci ñoo barab yoo xam ne lu xaraam képp a fa nekk ida lam yakun naxwa alxaraami udulu ak ñoo xam ne dañuy jël ay xibaar wala ñu koy monter wala ñu koy nangam ak nangam te dara du ca dégg bokk yi kon wax ju bari baaxul wax ju bari bu jurul njariñ baaxul ci rawatina nag ci kilifa rawatina ci kilifa ku ni wax kilifa ga yor ñëpp tiim la nga yor micro su wax ja yàggee bu yàggee nga wax lu amul njariñ wala nga dugg ci détail yoo xam ne yow taxul woon yooyu jub kon nani seetaat gàmm yi ni gàmm nit ku ci nekk na nga seetaat yow gàmm ga ngay gàmm ji taasimuhu bi sunna bokk yi loolu lu ma ta bàyyi xel la soo gisee ñi nga xam ne ay maanaam ay arabi saala leen tuddee wala ahlu sunna di ñu weddil gàmm naan gàmm bidaa la lii rek a tax yi xew ci gàmm yi tax ndax yi xew ci gàmm yu ci bëri dëppoo wut ak diine su boobaa nag ñoom dana am sukk lay waaye nag lii ngeen ñuy def bidaa la te kullu bidaatin dalal su boobaa nag yooyu dañ koy bàyyi xel kon nag lépp loo xam ne yaa ngi koy tasaare yow it gaa ñi nga xam ne doon yor whatsapp yeeg tiktok yeeg yu mel noonu léeg-léeg ñu envoyé vidéo yow doo wéri fa sax ba nga xam li la envoyé am na nga jékki-jékki envoyé ko keneen gis nga gars yi wax naan ku ko envoyé téeméer nit ak ñaar fukki ñu def feesal yi mimbaar dong lañ fi nekke feesal yi mimbaar képp lañ ci nekkee boo ku ko envoyé ñaar fukki ñi da nga nangam da nga nangam da nga nangam da nga nangam feesal yi mimbaar képp lañ ci nekke nit ki li muy tasaare bala koo tasaare dafa war a xam li tasaare Seydina Ali Abi Talib nee na musii'ul faahis ka faa'ilihi nee na kii tasaare li ñaaw moo ko jëf lu ñaaw la ñoo yem musii'ul faahisa ka faa'ilihi kon nag nit ki buy tasaare wala muy partagé war naa xam la muy tasaare ak partagé ba xam lu jar a partagé la wala lu jar a partagé la Seydina Ali yu nee na kii tasaare lu ñaaw yaa ki ko jëf yéen a yem mais xoolal nag ki ko jël ba noppi dóor ko ci YouTube bi wala ci internet ci TikTok bi wala ci Facebook bi wala ci nangam ak nangam ñëpp di ko xoolandoo ca muy lu xaraam wala lu bon kookee moo ko jëf ñoo yem loolu kon métier la moo xam ne képp ku ko yàlla nattoo na nga bàyyi xel bu ne naa ab journaliste nga wala taskatu xibaar wala nangam del xool xibaar ya ngay joxe ak la ngay def fan lay jugee ak ba xam wér na wala du wérul kon nag bari na ci fitna yuy juddu ci wax ju bari lay juddoo ju amul njariñ bari na ci problème bu am ci wax ju bari ju amul njariñ lay juddoo bari na ci problème bu am ba tey ci nettali lay juddoo tuxali wax joo xam ne xamoo ba xam dëgg la wala du dëgg nga dem ne diw nee na ca yow wax ji yaa tax léeg-léeg nga dégg nit ne maa tax muy wax nangam wala man lay wax déedéet bala ngaa jëlee wax ji moomale ko sa bopp gëstul bu dee waxi yàlla gis nga alxuraan bi ñuy jàng bu dégg ba cëg bépp aaye boo tombee boo jàng yàlla doon ci wax bu njëkk di ca xas kéefar wala nangam ñu wax la ko mu naqari ñu nettali ko nga am ca gis sa bopp jàppal na am nga ci jukko yooyee ñoo yàlla doon am nga ca benn jukko loolu mooy alxuraan moom foo ko waxee nit gis ci boppam rek am na lu tax mu gis ci boppam kon nag lépp lu waay di tasaare wala mu koy nettali wala mu koy wax nit na ko gëstu ba xam ne loolu dëgg wala lu dëgg li yàq lu baree bari liy tasuk bokk liy tas ak bokk di tas kër di tasum pénc dégg nga di tas ñaar ñuy ànd lu ci baree bari mooy ñiy tuxal wax yi di leen ko indil ca lañ koy waxee dara du ca dëgg buñ ca gisantee seen bopp nag kenn ku ci nekk dana xam ne man ak mooma ku dajee sa morom attaque mën naa jur fitna te yonent bi neen al fitnatu naima laana allahu man ayqadaha fitnaa ngi nelu yàlla rëbb na ku ko yee ca tasaare xibaar bu du dëgg wala waxal nit ki lu dëgg wala sosol ko wala dem ci nit na diw nee la nangam dana tax fitna tasaaroo ci àddina bi kon na nii mooy tëndiku yi ni tasaare ca dara du ci dëgg nit ki balaa tasaare lenn na doon lu am njariñ loo xam ne wóorul na ko ba mu mën a doon mu soog koy tasaare bu dee journaliste la buy bind balaa bind lenn ci journalam ne xool na li muy bind dëgg la wala du dëgg bu dee la muy wax ci télévision am nongu bu dee ci système noonu waaye yow contre nit wala bañ nit ànduma ak moom bu dee parti politique yi moom ku àndu te waxal lu ñaaw bu dee sëriñ si tamit da ngay gis koo xam ne maanaam sëriñ bi néew ko mu waxal ko lu ñaaw ca li muy waxal sëriñ ba dara du ca dëgg yooyu moo fi am
supporté wu ma ko ànduma ak moom kon danaa ko waxal lu ñaaw naa ko saara nangam ndax loolu bu ëllëgee bokk yi doo ci am responsabilité wa annal xiyaamata atin yowmal xiyaama ngi ñëw de fii moom lu waaye neex dafa cëppeel waddeel xasal jëwal dafa lu neex waaye wa annal xiyaamata yaati yowmal xiyaama ngi ñëw ca kenn ku nekk sa bàmmeel ca kenn ku ci nekk yàgg yàlla da nga wéeteeg moom ba defa yow képp yàlla ma sa binde loolu nag buñ ci bàyyi xel bokk yi daneen góorgóorlu ci lépp loo xam ne maanaam suñu borom daf digal nañu ko moo tax yonent bi sansam nee na ku gëm yàlla akub yonenteem del wax lu baax wala nga noppi bokk yi na ni wax lu baax suñ mënta wax lu baax na noppi na ni wax lu baax di séeréer nit ñi lu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci Nahju bi nee na nit ki soo ko xamalee benn bu baax bis ñëw mu def fukk yu bon wala mu tarxiis maanaam loo xam ne dajaa juum nee na fàttali ko benn bu baax boobu séeréer ko ñun nag da ngay def junni yu baax benn bis dikk nga am tarxiis def benn bon ñu ne moo fi yées moo fi gën a bon lam def lam nangam loolu du ab jullit day bëggal boppam da koy bëggal jullit yëpp lim na boppam da koy jullit yëpp dégg nga loolu nag suñ ko defee yàlla danañu may liñ bëgg wax bibil mu'mina lil iman wala tubxidil kaafira lil kufraan ne sooy bëggal ndànk ki ngay bëgg muy sab sappe bisa nga ñëw mën naa doon muy sab noonu waaye sooy bañit bañal nànk ki ngay bañ bisa ngi dikk mën naa doon muy sa xarit yow na yàlla dafa dégg ak topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa ma saqa bil azim yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina amin